koo diis. xaw a tardé surtout boo si boolee di teel a xëy moom. waaw day métti. daanaka boo accès ba alxames moom da ngay say batterie day jeex. waaw da ngay ngiro. waaw batterie day jeex tak mais noonu la léppay sotti. waaye nag bon dem liggéey ci jaamu yàlla bokk. jaamu yàlla nag du yomb. waaw yombul de. waaw jaamu yàlla moom. du yomb de. yombul de. waaw moo taxit. oui. neex na rek daal. mais noonu la dina baax incha allah. am sa soxla daal lamb sa poos. faj ko ci saasi. faj ko ci saasi daal jot naa liggéey ba dugg boor vocal. allah woykat ba ndem si yàlla coon moo ko fi woyoon ñu ngi koy ñaanal suñu borom xaare ko ci àjjana. moo mën a woy de. waaw njàngale la. dafa am benn woyam boo xam ne di ba ma koy déglu. damay dem ba si jàgg rek ma ne neexul ba neexul waaye coon sekk woy bu mu koy woy boobu ñu nekk ay xale di jàngi. mooy fu muy naan balaa ngaa xam li sa bàyyi daan daj. allahu akbar waaw. nga màgg ba ràññee njaboot gi wër la. añ reer ndékki war la lépp tegu ci sa kaw. ba mu koy woo yaa ngi nekk xale di jàngi di ñëw. di jàngi di ñëw yow loolu intéressé wu la sax. waaw góor gi di tës tës yi rek. léegi nag boo demee nag ba góor gi génn àdduna nga jël place góor gi. ngay sentir na kon Thione Seck fii la daan waxee quoi. allahu akbar nga xam ne la waroon góor ga moo la war a léegi. non dañuy wax rek mais Sénégal gars yi woyatuñu quoi. looloo tax Sénégal woyatuñu. nañ leen daan déglootuñ leen noonu sax ndax texte yi dafa xaw a des. man bu ma daan mos di déglu ku ci mel ni Thione Seck Baaba Maal ay Youssou Ndour yi seen woyu njëkk yi Njaga Mbay ay Njaga Mbay non dafa am lu mu daan def si yow. daf lay yee waaye daf lay yee ci lu bëree bëri sax. ndeysaan mais yal na yàlla xeeb dool amiin amiin waaye. yal na yàlla xeeb dool amiin lu waay dund xeeb ko. amiin waaw lu waay dund xeeb ko waaye. Seydina Omar bu 1960 jëm léegi. te ñu ngi lay ñaanal nag nga dund ñaari téeméeri at. ñëpp fekkee 60 kay suñu taw gër sax ñu dul 60. Seydina Omar ba jërëjëf kilifa gi tey ñoo ko gisandoo xam naa ne tey boo sañoon ñu toggal la ko ganaar yi nga xamante ne moom la journaux yi xëyee yemook nag ña koy yar am jafe-jafe lool la ñu jukki démb ci tolof-tolof ak lii ganaar mun a indi gàllankoor ci wér gu yaram askan wi tiitaange tàmbale na am ndax nee nañu kenn toppatootu leen ganaar yi saytu ga ca war amatul ña ngay bawoo ca bitim réew dugg si ci réew mi. mooy cuisse yi pooj yi. loolu yi tamit mu ngi tàmbale sànq ñu bëri. gis nga Abdoulaye balaa avant ma laaj tuuti filière ginaar yi. dafa am benn bataaxal boo xam ne daanaka ñun taskatu xibaar nañ koy jot. waay mu tukkee ci administration pénitentiaire di wax état de santé Ousmane Sonko. moo nekkoon deuxième point waaye mun nañ ko. non c'est bon nañ ko ubbee. acca baax na. lañ ci wax dafa dañ ne. Ousmane Sonko jamono ji situation dafa critique. oui. fièvre mu ngi toll ci 40 degré. dafay wocc. boole koog di lox. waaw teg ci tamit di waxtu saa su ne. boo gisee gars yi bind bataaxal bu ni mel c'est parce que tout simplement dem nañ ba am njàq rek ci tànge ci mbir mu ni mel. moo tax mbir yi du xool kan moo fuité document bi. mais mbir mi mooy xool kii la nga xam moom la ñu wax ci document bi ndax lu am lu waaw am déet bu fekkente ne am ñu jéem a xool naka lañ koy savoir. parce que j'avoue que li nga xam ne nii moom la Juan Branco wax bu fekkente ne yàlla doog ñaanuñu ko yàlla tere bu fekkente ne am na. nañ jàpp ne moom procureur dana ci am part de responsabilité. waaye aussi moom président Macky Sall ba ci ministre de la justice daañu ci am part de responsabilité. Ousmane Sonko nee nañ fu mu tekk dafa nekk dans le coma. ay avocat mu wax ne waxtu nekk mën naa génn àdduna. te boobu léegi état bu Sénégal dañu gumba toxlu. jéemuñoo sentir mbir yi ci ñoom dama pose la question Sénégal suñu autorités yi. ndax seen xol deret moom moo ciy daw wala xeer moom moo ci ne. xam nga nit ku nekk day politique. oui. politiciens mën nañ doon ay adversaires politiques mais pas ñu doon ay ennemis. mais c'est dommage que Sénégal mooy réew moo xam ne nii suñu politiciens yi au lieu ñu doon ay adversaires waaye dañuy def kenn ku ne def jàpp sa bopp ennemi ba finalement boo leen déggee ñuy waxante wala nga leen dégg ñuy jëflante da nga sentir ne ab haine mooy dégager ci seen xol. kenn ku ne daa am loo téye sa te gisuma lan moo war a tax loolu parce que xamul tax. parce que yéen ñi nekk ci nguur gi da ngeen na yéen defar Sénégal moo leen tax a jóg. ki nekk ci opposition bi ne moom defar Sénégal moom moo ko tax a jóg même bu fekkente ne seen programme yi bokkul. ngeen di xëccoo mais gisuma si lu war a tax animosité gisuma ci lan moo war a tax benn genre haine. et c'est dommage que loolu laa gis ci langue politique bi Ousmane Sonko
situation bi muy dund tey nii tey gisuma lan moo war a tax président Macky Sall di ko bàyyi ci kaso bi d'après li nga xam ay avocat wax nañ ko liberté conditionnelle mu ngi fii liberté provisoire mu ngi fii takkal ko bracelet électronique mu ngi fii mais bu fekkente nag ñu ngi nekk nag di nës na sa lii ba yàlla tere musiba am bu boobaa seen nguur gi nga xam ne moom lañ nekk di gàngat tey ji est-ce que daañu am temps vraiment pour jëm ko pour nguuru parce que dañu njëriñ loo fekkee ma ngoog mais laata mbir mi di yegg si fii kilifa yi rawatina way politique yu bëri ak kilifa diine yi sàkkoo nañ ci Ousmane Sonko mu tegandi ci suuf boobu la xiifalu ñaxtu waaye dooraat na ko est-ce que ngeen la xiifalu ñaxtu non même bu dul loolu sax mais dafa am ñu bëri ñoo xam dañuy gis ne moom président Macky Sall dafa respecté wul la nga xam moom la kilifa yi wax parce que waa coalition yi askan wi demee gisante ak Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké dañ leen jox tàndarma waaw ne ko boo demee Ousmane Sonko nekkoon na bàyyi xiifal gi tàndar bi ak si moom mu bàyyi xiifal mais gars yi ci information bi ñu am na ñu doon négocier par rapport à ça mais gis nañ ne Ousmane Sonko la nga xam ne moom la ko kilifa gi waxoon moom respecté na ko waaye moom président Macky Sall la mu waxante woon ak kilifa yi daanaka moom la respecté ci les informations yi nga xam moom la gars yi joxe ndax lu am la mënuñu ci dem mais l'essentiel ak lu ciy mënti am bu fekkente ne kii dem na ba ci biir gis na ne amatul espoir tout à fait bakkanam benn yaakaar la am fu mu toll nii pour mën cee génn maanaam mooy def grève de la faim te grève de la faim boobu la moom tey ji jar na ko mu génn ci maanaam mu ñàkk ci bakkanam te mu wóor la ne tey jii kii bu fekkente ne ñàkk na bakkanam Sénégal mën na embrasé wu est-ce que jar na ko te mu wóor la ne tey jii am nga ay possibilité def ko jox ko liberté conditionnelle am nga possibilité takkal ko bracelet électronique am nga possibilité jox ko ay liberté provisoire lan moo tax ñu di ko seetaan nii amul sens Ablaye. waay waay wax dëgg Ousmane Sonko rayul nit. Ousmane Sonko est-ce que dafa rayee nit. nañ wax rek dëgg est-ce que Ousmane Sonko dafay jël ay nit tëj leen ci nekk fusillé leen. est-ce que Ousmane Sonko dañ ko dénk alal réew mu daal di koy luubal Ousmane Sonko benn affaire lañ koy toppee c'est parce que dafa am ambition politique mais ambition politique est-ce que crime la. yéeme na. après li ma xam dëgg est-ce que yow tey jii booy bi li muy dund tey jii yow yaakaar nga ne mérite na ko Ablaye même bu fekkente ne kenn ba même boo ànd ak moom sax yow xam nga ne kii liñ ko teg jamono ji mérite wu ko. tar na di parce que jëlul ay fetel tiim ay nit roose ko seen kaw jëlul ko jox ko alal réew mu luubal ko comme ni ko politiciens yi defee. mais benn crime la def c'est parce que tout simplement taxaw na xamal président Macky Sall ne ko opposition bi doo leen réduire à leur plus simple expression yéen gi nga xam ne président Macky Sall amoon na ko fexe na ba loolu amut mais loolu crime la. li ma ci wax tey jii nag nga bëgg koo tëj ci kaso bi ba yàlla teeteer mu génn ci àdduna yow nga yaakaar ne yow di nga nguuru yow njëriñ loo fekkee. li ma ci wax mooy doomi aadama kenn du ko fexeel. non tey gis nga laa la xamante ne gis nga nit ki loo gis nga loo am doole yàlla moo la ëpp doole. Allahu akbar. te boo weddee laajal Kadhafi boo laajal Omar Bongo boo laajal Ben Ali ñëwoon boo laajal la ñuy si des ñooñu amul lu ñu tegul seen réew jël seen alal yëpp confisqué ko seen famille yëpp nekk ay multimilliardaires mais teru ba seen nguur waay daal war a jeex na gis nga fii loo am doole yàlla moo la ëpp doole tey bu ñu yaakaaree ne actuellement ne dañ nekk ci pouvoir bi yore seen justice yore seen ministère de l'intérieur ku ñu ëpp doole ñu daal lay noot bu fekkente ne loolu mooy seen doon nax nañ seen bopp yàlla moom moo leen ëpp doole te yàlla bu ñëwee daañu xam ne yàlla moo leen ëpp doole kon je pense bien que li am solo te bu fekkee ne ku bëgg président Macky Sall li ko war a wax mooy que na bàyyi xale bii mu ñibbi këram parce que defu la non defu fii xam nga man bu fekkoon dafa def mën naa comprendre mais kii deful waxut sàccul ñi ngi fi nekk sàcc alal réew mi ñu ngi fi nekk mbedd bi taxawalu ay nit ñu jàpp leen foofu biyee ñu ngi fii si mbedd bi taxawalu parce que la dañu ànd ak yow mais kii gisoo ko mu génn si mbedd bi rey ay nit benn ambition la am mooy dama bëgg jël place président Macky Sall nga jël ko daal ko tëj ci kaso pourquoi. est-ce que raison d'état mais defu ko. est-ce que raison d'état taxul. waaye raison d'état mooy lan waaye jàppale si raison d'état waaye raison d'état mooy lan. raison d'état amu fi sala c'est parce que tout simplement duñu ay fair play duñu ay gentleman. duñu ay fair play duñu ay gentleman seen problème tout simplement lenn la mooy fexe confisquer pouvoir bi seen problème mooy que pétrole ak gaz gi fi nekk bëgguñu mu rëcc seen loxo. parce que gis nañu bu ñu koy pomper instant bi day fekk ñoom seen nguur jeex na nekk naka la ñuy def nag ba actuellement ni lii du génn seen loxo mooy seen problème instant bi nii moom naka la ñuy def ba conserver pouvoir bi mooy seen yitte jamono ji te gis nañu kenn moom mën a tax pouvoir bi rëcc seen loxo actuellement mooy Ousmane Sonko léegi naka la ñuy def nag ba éliminer Ousmane Sonko ci tànk yooyu lañ ne mais nag mën nañ ko éliminer ci wàllu yoon mais mën na leen jël musiba parce que booy bi situation bi mu dund tey jii bu yàlla defee mu génn àdduna dana metti lool si ñoom yéeme na billaay dana metti lool si ñoom te dañu naan nag njëriñ loo fekkee ma ngoog xam naa beneen ponk boo mënoon a kii laata ñuy dem ci service commercial ñu ngi ko doon tudd léegi yarkatu ginaar yi seen koom demeetu ni gis nga ginaar yi bëri na ci ay nit ñoo xam ne tey jii moo leen dundal
bëree bëri sax. da ngay romb ci mbedd bi gis benn kër ñu def fii vente poulet de chair. waaw nga xam ne kër googu la même bu fekkente ne entreprise la am na benn wala ñaar nit ñoo xam ne ñi nga yar ginaar pour dundal seen njaboot. kañ tey jii bu la yàlla jàppee nga dugg àll Mbambilor bi wala nga dul àll Bayax bi la fa nekk ci ay poulailler kenn xamut nu mu toll. waaw. te ay nit ñoom ñoo fa investir seen alal jël ay nit ñu leen di liggéeyloo par rapport à ça nga del yenn entreprise yi fi ne buggal bañ leen defal publicité mais entreprise yooyu aussi boo xoolee la ñuy produire ci ay ginaar kenn xamut nu mu toll. jël ay nangami employé ñu fay daan seen doole. nee nañu tey jii bu fekkente ne état bu Sénégal mu ngi xaar ñu ngi dugal pooji ginaar yi fii ci biir réew mi mën naa yàq chiffre d'affaires bu toll ci 450 milliards de francs CFA. ba noppi xañ juróom fukki junni doomu aadama seen liggéey est-ce que loolu état bi jar na ko. mais c'est dommage xam nga moo tax. c'est parce que état bu Sénégal moom moo nekk ci ginnaaw lii. état bu Sénégal li ko tax a jóg mooy rey suñu li fi ne. état bu Sénégal li ko tax a jóg mooy la nga xam moom lañ fi nekk ak suñu di ko produire ñu mu rey ko. Ablaye ñu ñooy seen dëkk boo xam ne duñ produire dara. moo tax bu ñu waxee Moustapha Diop ministre de l'industrie ma ne ko non Moustapha Diop nekk warut a nekk ministre de l'industrie parce que Sénégal amatul industrie. bu Louga waaw. Sénégal amatul industrie dañu war a xam Moustapha Diop chargé des importations. maanaam jëli bitim ministre chargé des importations lañu war a tuddee. Sénégal tey jii lépp loo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo dañu koy jéggaani. lépp waay. Ablaye bu njëkkoon ñu ñoo defaral suñu bopp yére bii nga daan sol fii lañ ko doon liggéeyee. amoon nañ Icotaf amoon nañ Sotiba. daal yi nga daan sol fii lañ ko doon liggéeyee. jëlee di ko indi fii ci biiram te li gën a garaaw mooy daf ñuy juulal musiba ci wàllu wér-gu-yaram. Sénégal mooy dëkk boo xam tey ji feebar yaa ngi fi doon dégg yëpp am na ndax lan ndax produit yi ñuy jël di ko imposer ñun te xamuñ fan lañ koy defaree dañ boo waxee ñu naan la jaar na laboratoire mais li ci gën a garaaw les poulets morgues. mais ça am na xeetu ginaar yi ñuy tuddee poulet morgue yoo xam ne dañuy deewee ca bitim réew ñu indi leen mais c'est ça le problème waxuma la sax ci dee mais da nga xam sax ndax ginaar la waaw da nga xam ndax lan la da nga xam ginaar la yooyu des fois ñu jékki-jékki li jaay la benn pooj boo xam ne da naan lay pooj ginaar la da nga ko xam lii nag war nañu jur ay wér gu yaram c'est-à-dire que li nga xam moom la ñuy jël di ko jël bal mi nga xam moom la ñuy jëlee ci bitim duñ ko tuur ñun ñu di ko exporter tey ji ñu di ko utiliser moo jur tey ji jafe-jafe yi AVC yi tey ji bari na tension yi tey ji bari na insuffisance rénale bi bari na cancer bi bari na te dara teguñu ko lu mooy produit yi nga xam ne dañuy jëlee fii ci bitim parce que ñun léegi liggéeyatuñu suñu bopp dañuy jéggaani rek moo tax nii la ma ngoog xam naa sasuré la ci candidat yi dagaan baatu askan wi xëy na ëllëg yëf yi mun na soppeeku ci fànn yu bëree bëri ñoom way politique yi duñu dara ñoom ñëpp a yem 6 ak 9 lañu pourtant ñoom lañu kenn ci ñoom la ñu war a fal ngir dénk ko réew mi 6 ak 9 lañu kon kañ la réew mi di jàkk Seydina Omar Ba lu mat a laaj la Sénégal daal doy na waar yéeme na doy na waar daal jërëjëf Seydina Omar metti na daal en tout cas Ablaye tar na lool man de wax dëgg yàlla wax naa bay bëgg a dee da ngay wax sax bu boo génnee nga sentir sa xol bi nu muy day tàng jër day metti lool ndax situation bi nga xam ne Sénégal yi koy dund ñu ngi koy dund saay su te c'est dommage ñu ngi fi gis ñëpp ñu dugg ci en ligne bi naan dañuy parrainage ñëpp yi fii diggu si mu ngi dig leen ñu dugg ci politique dara itteelu leen lu may duufal seen poste duufal seen i poste mbokk ak seen i poste jegeñaale amu ci kenn si ñoom koo xam ne intérêt population bi tax na laa ñor na la te waxtu yi nag la ñu jege amu ci nag kenn koo xam ne intérêt population bi ñor na la man ñoom ñëpp gëwuma leen li laay gëwuma leen yàgg nga ko wax di artu nit ñi ci way politique yi yàlla na yàlla taxaw jërëjëf Amine Seydina Omar Ba ñu ngi lay jaajëfal di la ziar ci ajuma ji am mbégte lool ci taxaw seetlu geek njàngat li ñu ngi lay jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi réalisation xibaar yi Safiatou Cissé mbokk yi di leen jaajëfal ci kóllëre beek Walfadjri FM baatu askan wi ñu yendoog jàmm ak programme leeru jamono yal na jàmm yàgg sax fi dàkk ci réew mi